rôle de gangster. Eh, sama gars yi. mais booy mbaa kenn topp la. da ngeen maa wóolu ma pour ma defal leen livraison bi booy. attention bu waay. en tout cas bi yaa ngi ma tey la leen. kon doo ko. am te nii mais booy yoroo leen kudu. yow maara bi gaan loo dee ko du. jàppal ne boo xewloo sa àdduna jeex na mais nag affaire faa mu ma si def parce que livraison bi si Ibou Gangster la jëm. te moo ko andilee photo damay kii. waaw boro loo ci xalaat. bu sa poos lii mais booy yi përiñ la yow ban përiñ booy wala yeneen maa wee di mosal mais booy wax na dëgg. indi sa poñe bi. yi yëpp yow la. waxuma noonu booy defati business nga mos bagage yi booy bi ma ko joxoon xam naa fi mu dëkk. boo ñu bitteel affaire yi dawal. booy teel nga xam ni foofu yow toogal foofu ma xaar leen si waaw man mun gàlla booy bi. pour dañu amoon problème ñi dem nañ ay véritable ngaakale il suffit que ma laaj leen ku duñu énervé léegi man borom verre yi moo ma gënoon yitteel mais l'autre il est facilement manipulable léegi si laa jël farine bu nekkoon sama poche daal di ko si sotti mais Moustapha taxawal mais affaire bu ma ko njëkkee mos darog la doon saf de. ah darog la doon saf. kenn ñu mujj si biir fee nag. taxaw bi mu dëkk dem xam nga gàlle. mais boobu nag caare bi laa ko fekkoon noonu rek recruté ko. seet mais boo yow benn doomu raam. livraison bi laa la andi loon jox ma ko tegal ma fii rek taxawaat na xaalis. waaw baax na maa ngi xaar xaalis mooy sama bopp jël ko. waaw xaar ma jël ko waaw baax na jël naa ko mais attends ki amul loxo de fu mu def ba dugal xaalis bi si poche bi lii c'est louche de peut-être kii dara jot daa bëgg ma yërëm ko jox ko 1000 francs kon te dama xaw a baal. mais si livraison ñaata nga génnee 2000 francs. li nga livré c'est intéressant. am na mais jàmbar non garaawul sax baa ma jox la 1000 francs yi rek xam naa ñoo ko bokk ah non non jarul garaaw. non am li ma maa la may dama insisté teel am ah kon yaa ngi si andi. booy man doo ma arnaqué dawal maçon yi moo gën au moins jot naa sama livraison. booy mënoo maa tësaale. booy indi bal bi booy. booy indi bal man maa moom bal booy indi bal bi nga. dugg si dóor daal. waa kii lu muy def. booy naka. ah non del brosse. maa ngi si nii. xoolal dama noppi rek mais kii dégg ko dama déranger moo tax damay déranger. c'est te koor gi sagul. waaw booy léegi xoolee peut yow. non dara. yow di koor gee ma solo rek ak xet moom may xawaare booy. waaw xetu lan la noonu. xetu lan xetu waxañ la waxañ. daa bu waxañ bi fi deewoon. non dëkk bi moo bëri ñaax xel. expliqué xam nga ne moom lay wax moom muy waxañ bi yow yaay waxañ bi booy yëgal dem ñibbi demal nga ñibbi. enfin. li mbaa jàmm la. mais booy tey nouvelle bu ngande laa la indil. non booy bul ma jege taxawal. mais booy lan la. tey du tey sa anniversaire. xoolal xaaral wutal naa la benn cadeau bu baax xaaral ma. booy am sa cadeau. am bii moom da nga kaa mérité booy bu da ngaa baax. ku moom lii man. booy tey du sama anniversaire booy. yaa ko moom. Pat yam lii du boros. wala booy wax ma lu ma bëgg waxee yow booy lan. damaa xaw fu del sangu del boros. jëm sama xaalis yow. nga fi def. Ce n'est pas moi qui t'ai énervé. Je ne suis pas la cause de ces problèmes. Damaa ñëw seulement pour livrer ce que vous avez commandé. J'ai pas envie de parler. Moi non plus. jox ma commande.
j'ai pas de moyen. waa léegi trouver solution. nekkul tout ce problème bi. Quand on est en colère, on doit pas verser ça sur les autres. léegi man ngay jox ay leçon de vie. Considère comme nous la neexee nekkul man maa la mettre en colère. te daa nekk sama jour. Je comprends, mais il faut savoir qu'une mauvaise journée passe. Mais l'image qu'on laisse reste malheureusement. Oui, je comprends, mais tu peux garder la main. Non, c'est pas la peine. Bàyyi ma envoyé la ko. Encore désolé. beneen yoon du demee nii. J'espère. Macti, il crée ton nom dans les rues de Dakar. yow lan la yow looy fëgg nii. xoolee jeune fille booy wax man beeseel doon toom sa livraison laa la andi. parce que gaaw dama sama tey ma. doo ma def nànk yow. xaaral ma dugg jox la sa paiement ñëwaat. ba ma am daal ba xale bi nga war a wax. mais ñu ngi def suñu soxna si yàgg naa fi de. deewal foofu. gars yi léegi façon contenu yi laay xel dugal biir YouTube dem leen ngeen abonné ma ci Daouda W suba incha allah lay commencé publier j'espère que vidéo bi neex na leen. Revenge. I must have revenge. To select Allen Iverson from Georgetown University. Select James Harden. acca sama gars yi tey dama leen di nette jour ba ma duggee kër jàmm ne damay sàcc léegi damaa xool gaal gis waañ bi libre ma daal di ñëw fekk fa téléphone daal di ko dugal ci biir saak wala ba dugg rek gis maafe bu neex ci côté bi ma sotti ñeex daal di tibb rek seex affaire bi neex ma ne si laa xam ne dem naa erreur bu nganda booy xamee naa la bu baax a baax kër gi dafa bëri liggéey boo liggéey liggéeyu kër gi ma bàyyi la nga dem ma bale douche bi nettoyé kaaf bi mille pompe jàmm léegi nag ci la ma joxe seggukaay bi ne ma ndox mais bu ma ko tànkee ba mu fees si paan bi mu libéré ma d'après yéen paan bi kañ lay fees God have mercy upon us. situation Sénégal 2026 booy teggi sa loxo bi teggi sa loxo bi waaw booy man fàtte woon naa lu xewoon sax amatoo droit def balade God have mercy upon us. mais booy taxawal. booy bi risque la non wax nga dëgg Mr Dali bàyyi na nga mu nekk. booy na bu dëgër. mais bàyyi na moon naa nag bàyyi. góor yàlla amatul sax droit wax na ma naa la léegi affaire fu muy mujj mooy góor ña sa jigéen ña sa góor ña toog ak sa moromu góor léegi risque la kon jur yàlla moo ko teral xoola mi ngi nii solul mbubb solul tubay te boo gisee tey kontaan xoola fas wi solul mbubb solul tubay te boo gisee kontaan tey doomu aadama bu solul woon mbubb solul tubay boo gisee daw kon yàlla suñu borom 2014 kaay toog nii bu ma paree ñu lidoo même ma jeexal lii rek merci bañ dalee zéro ba léegi nag gañe woo waaye tey boo ma gañee maa lay jox orange bii nii yee orange tey de maa lay gañ. am peñe bi man maa la ko jëndal ci bitig ba merci man façon biir laa bëggoon sax. 2026 wow lii de yëpp xale yooyu. God have mercy upon us. am orange bi moo ko dag maa la ko may wow sa xaaju orange bi soo mënee daa nga may mbala mu wala sa xaaj bi téye ko. ah kon bëggoo yaa may ma ndox wow xamul sama bopp. waaye yow koy waxal xamul sa bopp. ati jugu génn ne génn
kii ba mu duggati fi rek. man moom jigéen moom wax dëgg yàlla Matar doon sama problème man daal li ma sonal Matar wàllum li daal moo ma sonal barkeelu yi. luy barkeelu yi. mooy tux ak lan. loolu rek. sàngara. sàngara tamit moom mooy loolu sàngara. yaa ngi koy xeeñ. waaw maa ngi koy xeeñ mais du ma ko jël dan ma ko taxal. ku la ko taxal. xëy na kii soloon sama yére yi moo ko tax. Matar en direct. déedéet doo en direct. waaw télé ngay wax ak man xam nga télé la waaw. télé askan wi yëpp lay sanaan Matar dama bëgg nga jël loo xam ne dafa am sens ci. saa waay xam nga mënuñu toog fii nga ne ma da ngay barkeelu ne cigarette rek ngay jël. tang may xeeñ sàngara ma laaj la ndax da ngay xeeñ sàngara nga ne dañ la koo taxal man d'accord. Matar yow bu ma la xeeñoo ay day sax Matar waruma wax ne ma lii yow Matar yaa fi nekk askan wi bul doxee noonu. bii mooy première fois bu ma njëkkee dem vacances ci sama kër tonton gudd na trop mais dinaa leen nettali tout du début à la fin. salaamaaleykum. kii du pa maa ngi doon xaar sax kaay moo di sëñ. une journée plus tard. man de xaw ma nan laa war a def sax. bàyyi ma tegal ngi gànnaay gi wóor. 4 jours plus tard. may ñaan di jaamu yàlla bu baax. pour gars yi xam ne man borom baax laa rek. une semaine plus tard. ma tàmbali jël sama livre yi yegg di lire nag di yëndu xool ba xam ne ñu may gis. 1 mois plus tard. si la miine waa kër gi yépp nag. nekk à l'aise. def lu ma saf. si la waa kër gi complot nag pour génne ma kër gi. waaw soo rappelé si douze ba la jógee. damaa bëggoon nga ñëw nettoyal. sama yaay rek. waa xaaral ma ñëw. mais man nag damaa fuyoon ba belli. si laa duggee ci biir douche bi rek xet gi dugg ma may miir. tijji mbax na bi. analyser mbir yu ma fa fekk. ma xam ne lii du yëfi nit. mais sarak bi xanaa du naan meew. déedéet. ñàkk a naan meew moo tax affaire am yi ñuulee nii. ba teg këriñ. man lii man xaw ma ko lii mënuma kaa supporter. déet lii sama valise bi nga ñëw xaaral nga fi andi. non valise bi maa ko moom. taxawale fàtte nga fi sa daal. au moins ba may njibi yóbbaale naa valise. like leen ngeen abonné. wàññi sa réegi dafa yaatu. waaw mel ni fas ni. mais fii xëy na de. hop la. mais booy yaa def lii. non du man de. mais booy li ñu fi def ñaaw na. booy nee na du man. non taxawal. booy nee na du man. wàllu xew. waaw xooli kii lim ñaawte fii ñu dem ci dus bi. taxawal déedéet bu dugg du man. taxawal. booy ku def lii. non du man barki yàlla fii laa ko fekk. barki yàlla booy fii lii laa yow ko la fekk. xame naa yi. non lii du man. bett nga ma def. non booy bu wax loolu. booy du man. booy yow du man booy yow. booy. mais waaye xanaa sañoo loolu boobu. booy du ma la xool sax. yow li nga def si école bi yëpp ñëpp dinañ ko xam. booy yow ma njëkk a sax fleur. léegi yow la booy. commentaire bi gisoo. moo ngi ne. daal bi la de. ah lu fooree nii kay xam naa du daal. yow moom danaa réew léegi bu dul daal comme nan la. ah xoolal rek. nee naa la lii sama dàll bi sama dàll la. waaw nee naa la dàll yi la xëy xaaral mu wan la. God have mercy upon us. man de xam naa lu xew waaye du ma ko wax kenn. ay. mais ci mbaa teewul. ah maa ngi ci